Daouda dañu gisoon bi Ousmane Sonko annoncé ñu ngi dem à l'Assemblée nationale une partie justement dirait des non-inscrits ak l'opposition ne ñoom duñ fa teg seen tànk parce que Ousmane day nekk di xuloog ñoom ak di leen xas ak yi ni mel mais gis nañ ne Pape bële demoon na bi tey également moom moo tekki nattam bi tey naka nga jàngatee sa présence ak justement ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Bon présence su Pape avant tout. oui même boo àndul ak i waxam. da nga koy féliciter encourager ko le fait que mu ñëw. oui am na courage. am na courage mu ñëw. am na courage mu posé mais amul le niveau beneen bi da cee boole ay kàddum réewande. oui réew mi nag bu la yàlla nattoo ki nga xam ne bi nit yi di jàng wax moom dafa jàng wax ak tontu nga dugg ci moom loo ci jëlee lu ne rek téye ko c'est-à-dire bëgg nañ faire face ak Ousmane Sonko mais bëgguñu ko faire face ak ci ay idée ak i xalaat. bëgg nañ faire face ak moom. mais foog ñu cokkaas ko. boo xoolee Ousmane Sonko ci politique day ignorer Pape Djibril Fall. ignorer bi mooy doo tudd turam mais li nga ko bëgg a wax da nga ko koy wax. sincèrement pour vous dire vrai. pour ñu waxante dëgg. waxtaan bi amoon tey ak niveau bi fi ñu ko yóbbu non Pape amul niveau bi. Pape mi ma xamoon ca TFM Pape mi ma xamoon bi muy door a dugg politique sincèrement du même Pape bi la ñu am. oui des questions Pape Djibril Fall avant ñu si ñëw si Ousmane Sonko. am na ci bëri lu feeñ. xam naa après dañuy ñëw si député ñaari député yi nga xam ne moom laa gën a remarqué tey ca assemblée nationale dinañ si ñëw après ñu jeexal si mbir mi. oui Pape Djibril Fall posé na des questions. oui mais yàlla lim ko natoo mooy moom xam naa ne maamam moo ko yar c'est-à-dire. politique gu léeboon ak lippoon lay def léeboon amoon na fi fan la am xamuñu ko. mais daf naa nit waar na ma di daaw da. non oui non si non waaw non Pape man bu ma ko gisoon dama naan est-ce que ne ko sa grand-mère moo la yar c'est-à-dire dafa mel ni Pape bi mu nekkee xale dañ doon toog si lii bi ñuy toog naan léeboon amoon na fi xam nga léeboon nañ fi amoon na fi. loolu ba plat. léeboon amoon na fi fan la am benn mag la woon Pape nag politique boobu la yor. moo tax tey bi mu non sérieux tey bi mu bëggee faire face ak Ousmane ñëw na si mbirum Radisson mais neewoon na amoon na fi lu mu jaar Pape foog mu jël ñaari nit yu vulnérable ray leen wala ñu am jafe-jafe parce que Pape bu nekkul si li nga xam ne moo di pat bu ñuy détaillé nekk na si ay nit yoo xam ne ñoo ngi dajaloo def point de presse ak ku ñuy boot boo xoolee tey nee na si mbirum Radisson am na ca ñaari nit ñoo xam ne si loolu la ñàkkee seen ëmb. c'est-à-dire xeetu politique bi muy def pour sénégalais yi ànd ak moom boobu jaarul politique gu léeboon la parce que Pape saa su ne foog mu wut ku feebar ak ku dee boo xoolee newoon na fi kooku iPhone 6 da nga ciy mën a da nga ko mën a jaay am si ay air léegi nag boo waxee lii yëpp jàllul Pape dafay ñëw sincèrement ne mbirum yambar Pape dans les normes léegi bu Pape waxee mbirum yambar. naa fekk rek mënta weesu nga ne la moo tax Ousmane Sonko toog foofu di dàggal santé wala mu tontu Pape Djibril. oui Sénégal xamuñu ko tooñ ku fayu lañu xam boo ñëwee question lu ma la waxoon question bête réponse bête boo jaayee foofu arrogant dañ la wan ne ñoo la ko gën a def ëpp maanaam Ousmane muy nit koo xam ne moom valise am la teg la nga ko teral rek la lay joxaat muy nit koo xam ne boo ko wanee respect mu jox la respect boo ko manqué respect. boo ko joxee benn dina la jox 100 te Ousmane jokko maajoor ak jokko moo ko gënal lu mu am koo xam ne ba mu nekk benn la leen ragalul imagine Pape Djibril Fall mu ñëw ne te ngeen bàyyi seen yu yambar yi kan ngay traité yambar. moo tax Ousmane Sonko boo ko déggee moo ngi wax mbirum cosmétique daf leen ngeen xool ji cosmétique ñu fay dem tontu na ko de mais billaay bàyyoo leen si tontu nag cosmétique ñi ci ëpp xale jigéen a fay dem. bu ne góor ba wax cosmétique mooy est-ce que nekkoon ne ku nooy dem di diw di parfum di toilette dem leen ngeen dégluwaat ko bu baax a baax lan la góor di ëpp wuti ji cosmétique comme dafa wax mbirum yambar foo ko Ousmane Sonko ñëw ne ko la taala doon way waaja nekkoon Thiès day tiim garab bi rek ñëw ne góor dafay dëgër gin xàpp ren gin tëj ñëw rek jàkkaarloo garab bi ne góor dafay dëgër tey nag foogoon Ousmane tontu ko
pour nga tontu ko yan moo la utiliser mooy Pape mu nekk Ousmane nag boo xam ne lii di xew si réew mi yëpp parce que ñëw ne ko ne am na loo xam ne boo déggee la Fata waxoon mooy boo déggulee bàyyi na boo bàyyil ne dégg naa foog naa yaakaar naa. c'est-à-dire dañ naan yii du mbirum góor du nekk si détail mooy si politique gu léeboon ak lippoon foofu nga koy jaar mu tontu ko léegi nag Ousmane am na lu ñu dimbali enfin Pape Djibril Fall dootul jooyati léegi yow Pape bu tëjee bëtam génnee jooy. léegi bu fa kenn wax ne Ousmane li mu wax Pape Djibril Fall war a koo wax Pape moo fi ba lépp tontu ko te nag jot na ndawtala moom mat sekk kan ngay wax yambar si politique Macky Sall jooyloo na Khalifa Ababacar Sall dawloo na Karim Meïssa Wade Idrissa Seck jooy na fi mais si politique Sénégal de 2021 jusqu'à 2024 benn góor a fi amoon si politique muy Ousmane Sonko. Ousmane tey bi mu tontoo Pape Djibril ba mu jeex lenn rek la si waroon teg bii di yooyu fi mu jaar ku fa jaar tax ban si politique yambar dafa jaaree ne Ousmane jaaree ne c'est différent parce que ñoom ñëpp àndoon dem comploti ji ànd ak Macky Sall ku dul Ousmane Sonko ñemewul jël xare bi léegi tey nag boo fi bawee lépp ñëw si loolu da ngay jot et sincèrement Pape Djibril mënu ko mateewul ko. dafa passé à côté. dafa Tafsir Thioye ku ñu war a rendre hommage la. il a un niveau exceptionnel. et malheureusement tey bu ma doon joxe le chef de l'opposition je préfère que jox ko Tafsir Thioye xaalis bi ñuy voté. pour jox ko chef de l'opposition je préfère que jox ko Tafsir Thioye. opposition ça ne veut pas dire nga créer opposition mooy nga andi say xalaat. la recherche. nga andi ay idées. nga poser des questions pour mu am ay solutions. et mooy nit koo xam ne du neexal Ousmane Sonko du ko manquer de respect mais lii Sénégalais yi bëgg a xam da koy laajte mooy opposition la boo xam ne day defar et loolu mooy opposition maanaam Tafsir bu tolloo woon jamonoy ndaw ñi dëgg-dëgg. mën naa wax ne peut-être mën na am tey lu mu gagné. c'est-à-dire depuis lors moo ngi ci camp bi mu faree. mais du manquer respect mais moo ngi poser des questions boo xoolee Ousmane Sonko il préfère que mu boo xoolee day tudd turu Tafsir Thioye. mais du tudd turu ñeneen mooy nawloowu la Ousmane bu la nawloowul ci politique du tudd sa tur le fait que mu nangu yenn ci ay tafsir andi ay réponses. moo tax ku ñu war a jaajëfal la tey nag. réponse su Pape Djibril ñaar tontu nañ ko loolu da lay wane sincèrement est-ce que le député foofu lay wane politique gu tappale am na mooy li ma lay wax ni politique gu dégg naa foog naa tey lan la nit yi jàng l'un des meilleurs ministres yi jaar ca assemblée nationale et ki ma jàpp ne waroon nañ ko am en tant que ministre de l'intérieur am nañ ko tey muy maître Bamba Cissé. ci déguerpissement yi. oui déguerpissement. c'est différent ak réorganisation c'est-à-dire mooy dañoo am des politiciens yoo xam ne dañoo bëgg a ñëw jaxaseeg askan wi ak gouvernement bi pour ñu jaxaseeg askan wi ak gouvernement bi dañ naan leen au moment où ñoo leen dig liggéey mooy politique bi Pape Djibril di def. mooy yéen a ngi am ay jafe-jafe lekkoo leen naanoo leen mais gis ngeen tey ñoom ñoo ngi ni ñëwaat di leen teg ay difficultés et au contraire l'État du Sénégal. décision yi mu waroon jël yu gën a sévère defu ko dans les normes da ko wax tey. citer la ay articles yi ni mel buñ ko toppoon mooy tey ñu bëri waxuma laa ñàkk seen liggéey mais ci kaso bi la ñu nekk di fay ay amende est-ce que ñoom ñëpp fi ñu toog bañ fay nekk dañ faa waroon ne est-ce que amoon nañ autorisation te ñoom xamoon nañ amul autorisation. c'est-à-dire. mooy Sénégal bi nga am de 1960 à nos jours da ngaa amul woon des personnes yoo xam ne am nañ courage assumé. wax dëgg. boo bawee sa buntu kër. boo bawee li la yoon may nga ñëw ba ci xolum tali bi nga teg fa dans les normes da nga faa war a jóge et lii gën a pire pour maître Bamba Cissé wan la si yenn ay député ay tappalekat lañ mooy dañuy jaxase askan wi ak gouvernement bi te au contraire. Pape Djibril ak i moroomam ñoom ñoo voté loi yi maanaam fii ngay gis ne
yow da ngaa bëgg lu weex bëggoo lu weex yow yaay yéen a voté loi yi pour ñu respecter ko dans les normes xam nga lan moo waroon xew. te foofu c'est malheureux mooy bu ñu demee ba si réew ba ñuy bëgg a nekk kujje bi ba ñuy bëgg a jiite ji ñoom ñooy ñëw fekk loo xam ne jaarul yoon ñu koy défendre mooy dans ce cas Pape Djibril Fall mi di défendre lool jàppal ne ëllëg doo mës sa dem ba Sénégal mel ni Rwanda moo tax maître Bamba Cissé ne leen tontu ko nag tontu boo xam ne lépp da ngay xam ne lii xam-xam la. oui. et da ngay sentir ne waa ji est-ce que yàggul ñëw assemblée et c'est pas pour rien ñu jël ko. mu nekk non et c'est bien. oui c'est un avocat si. parce que foog sénégalais xam loolu manipulation mënul jàll réew la boo xam ne dañ ko war a defar. am na foo xam ne fa ngeen toog jaarul yoon mais benn dégg nga mu ne béréb bi ngeen teg ni jaarul yoon benn mooy nga assumer Ousmane Sonko nag bu ñëwaatee nee la am na feneen ak feneen fu ñu leen war a yóbbu mu matériel. beneen bi si tappale Pape Djibril Fall am nga moom ni ma koy wax ne politique mu lépp lay def. mu ne dégg naa am na foo jaar mu rey nit wala mu feebar wala nit ki daa wokkatu wala daa am maanaam ñambataan wala ndoxum si teg yi ci jëm. moom foog mu créé ko fii nag tey ñaar ñoo xam ne ñàkk nañ seen ëmb la jël Amadou Ba oui c'est bien c'est-à-dire. depuis loolu yaa ngi dégg ñu lay wax mbirum Radisson Pape Djibril dem na fa dem jàkkaarloo ñu fay liggéey ñuy def grève de la faim mais Pape Djibril mësul wax les Sénégalais. pourquoi ñooñu nekk ci ay difficultés kenn ñemew ko woon wax maanaam waxu ko te question bi mu posé c'est-à-dire da see jublu woon pour manipuler. oui Amadou Ba ça aussi mu doon lu am solo mooy bi mu ñëwee ca ministère yàggul mais tey lan la andi xamal ne li ngeen naan sénégalais yi gouvernement bi dafa nekk ci leneen lu du ay tàppale loolu amul lan moo xew. Radisson Sénégal la ko moom. état bu Sénégal moom ko li gën a pire ñu ne la dañoo jël fukki at ak juróom jël benn dëkk benn ay waa Turquie ne leen kaay leen li xew moo doy waar li tax tey état wu Sénégal mënu see dugal loxoom dëgg-dëgg maanaam tey li xew Pape Djibril xam nga ñu mu waroon waxal. mooy gouvernement wu Macky Sall. c'est-à-dire yow yaa moom sa kër yaa ko tabax yaa ko defar ba pare nga dem jëli ji ay nasaraan dénk leen kër ga. léegi nasaraan yi nga xam ne da nga leen dénk kër ga ne leen ñoom ñoo am prérogative bu xool kër ga nañ koy doxalee te pourtant yow yaa ko moom. suba pourtant yaa ko fi jox de pendant 15 ans mais li nga ko jox mooy ëllëg suba bu amee ak yow jafe-jafe duñ ko lijjantiwu fii dañuy dem ba ca tribunal ba ca Paris lijjanti ko. Pape Djibril question yu mu waroon posé warul posé mooy pourquoi ñii nekk ci grève de la faim. question yu mu waroon posé mooy nan la ab réew mën a tabaxee li nga xam ne moo di ab hôtelam jox ko ay naar. oui ñu dëkk ba nekk bi mu ko joxee naar yi beneen bi mooy jox ko maanaam jox ko sax mooy bu fi xeex amoon ak lépp am taxul ne mënoo ko jël ci ñoom vraie question bi loolu la waroon posé. question bi mu waroon posé waru ko woon posé sax maanaam gouvernement bi ñi mu ko waroon posé mooy Macky Sall ak ñi mu àndaloon mooy pourquoi tey suba bu litige amoon. entre ñun ñii moom suñu yëf ak ñi ñu ko dénk suba duñ ko mën a àttee suñu réew mi dañu dem beneen réew. te lii gën a pire mooy ña ko jox jamono gi tàmbale nañ tabax loo xam ne suba dañuy concurrence ak li nga xam ne moo di Radisson. c'est-à-dire lan nga si jàpp mooy si deux ay questions yi mu posé mooy manipuler la si jublu heureusement que manipuler la si jublu les gouvernements xam nañ ci lu bëri. les sénégalais xam nañ ci lu bëri moo tax li ni mel tey mu nekkoon lu am solo. wala inondation également xuus na ci mbirum inondation yi xuus na si. mais gis nga ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Dièye la mu ca tontu. fi ñu tàmbalee ak fi ñu tegu foofu it mu doon lu am solo. ci de 11 milliards yi ñu war a kii. li am solo. mooy sincèrement député wu Pastef ñëwuñu rek pour tàcc Ousmane Sonko. li muy laajte jàppal ne Cheikh Thioro Mbacké moo ko njëkk moom it posé na ko. c'est-à-dire mooy amoo ay député yoo xam ne dañ ne Pastef la ñu bokk rek Ousmane Sonko la ñu ànd rek ba lu ñu bëgg ñu def ko am na des questions yoo xam ne posé nañ ko foofu nag nga jàngat fa lu bari bari et sincèrement nga jàpp ne Pape Djibril politique bi ci côté manipulation la woon pour askan wi bàyyi gouvernement bi. maanaam ci manipulation bi mu nekkoon gouvernement bi nekkoon à la hauteur ba mën a andi ay leeral xam naa nag après ñu dem Guinée. voilà très bien Daouda yow xanaa da nga am ay kii yu lay waxal.